asalaamaaleykum dal leen jàmm ci gis-gis international xibaari bitim réew yi dañu koy doo rek ministère de la défense bu réewum Russie bi xam na rek ni daal ñii di force russe yi daal dinañu rek tàmbaliwaat seen cong yooyu ñuy amal foofa ca wetuk Bakhmout ga kii nag di vice ministre de la défense bu réewum Ukraine daal dinay rek xam le ni daal ñoom waa Russie seen cong yi ñuy amal jubluwuñ ci lenn rek lu dul jéem a nangu lii di Bakhmout. kii nag di njiitul Wagner yi daal dina rek joxe datub 10 mai ni date boobu daal buñ ca àggee daañu rek jóge foofa ca Bakhmout ndax kat mu ni la ko waral daal mooy seen combattant ya nga xam ni ñoo nekk foofa ca wetu Bakhmout ga amuñu ay jumtuwaay yoo xam ni doy na leen ci wàllum xeex ndax kat mu ni daal ab xeex boo demee ba amoo jumtukaay ya ca doy te say soldaar di ca dee daal amul benn njariñ muy leeral sax ni daal seen dem googu ñuy dem du caageenu rek dañuy dem ngir bàyyi lépp ci suuf waaye daal dinañ jël mboolem jumtukaay yi nga xam ni moom lañu dese woon daal di koy jébbal rek armée bu Russie moom njiitul Wagner yooyu sax am na rek benn vidéo boo xam ne daal dina koy publier ci lii di Telegram am taxaw ci daal ay armeel yoo xam ni ma nga fay wane rek ni ñu bari ñu bokk ci moom ay nañu leen ba daal di leen sul foofee moom njiitul Wagner yi nag mu ni lii lépp ñamu cay joxoñ baaraamu tuuma du ñenn ñu dul ñaar ñi généralu armée bu Russie ak kii di ministre de la défense bu réewum Russie ñii nag di waa Kremlin di waa palais russe ba ñoom daal nañuy rek xam le ni daal moomu leen mbir moom amuñ lenn loo xam ne luñ cay wax la kii nag di vice ministre de la défense bu réewum Ukraine moom daal dina rek génn xam le ni daal ñoom Wagner yi loolee ñuy wax daal du wax joo xam ni ju ñu gëm la waaye dañ ko wax rek ngir jéem leen a nax ñoom waa Ukraine ndax moom ndaw si daal dinay xamle rek ni daal jamono yu nekk ñoom Wagner yi ñoo ngi gën a am ay position foofa ca Bakhmout ga ñu féete ndax kat lañ ca namu mooy rek am ngañaay loo xam ne dinañ ko jox waa Russie balaa seen fête gi ñuy amal le 9 mai. kii nag di vice ministre des affaires étrangères bu réewum Russie moom daal dinay rek wax ni ñii di États-Unis ak occidentaux yi ñoom daal dañoo rek participer bu baax a baax ci lii di guerre bi dox ci diggante Russie ak Ukraine ci jàppale gi ñuy jàppale Ukraine moom vice ministre des affaires étrangères bi sax daal dinay rek xamle ni daal lii boo moytuwul mën naa jur guerre ci diggante réewum Russie Amérique ak occidentaux yi mu yokk ci sax ni réewum Ukraine daal dafa mel ni rek jamono ji ab pion la boo xam ne daal réewum États-Unis moo ko tëyee di ko contrôler na mu ko neexee ñoom Amérique ak occidentaux yi pion boobu nga xam ni moom la ñuy doxal jubluwuñ ca lenn rek lu dul jéem a faagaagal réewum Russie mi nga xam ne daal dina rek am li di indépendance am bu baax a baax ba tax ñoom occidentaux yi ak américains yi ñoom daal ñi ñu def seeni noon jamono yi ñooy réewum Russie ñii di waa conseil sécurité bu Nations Unies ñoom daal di woon nañu rek amal am ndaje moo xam ni ña nga ca doon waxtaane lu jëm ci ñaari drone yooyu nga xam ni dañoo wax ne rek ñoo tiimoon palais Russie ba ngir rek faagaagal kii di président bu réewum Russie di Vladimir Poutine ci seen moom la ndaje sax kii di ministre des affaires étrangères bu réewum Russie daal dina ci xam la rek ni daal ñoom waa Russie dinañ rek fayu ci waa Ukraine ci anam koo xam ni amul genn laam-laamee te buñ ca jógee àddina bi yëpp dinañ xam ne rek réewum Russie daal dinay fayu ci Ukraine ñii di armée bu Ukraine ñoom daal dinañuy xamle rek ni soldats russes yi daal dinañuy amal ak attaque bu métti foofa ca wetuk Bakhmout ga ak la ko wër ñoom waa Russie ñoom nag la ñuy sàkku rek ca barab yooyu nga xam ni attaque ba ma nga fay am moo di daal ñu daal di rawale mag ña fa nekk ak xale ba tey sax ñii di waa Russie daal dinañuy rek xamle rek ni am na benn installation pétrolière boo xam ne rek daal dinañu koy attaqué foofa ca sud bu Russie jaarale ko rek ci lii di ab drone ba mu juróon fa daal ay tàkk-tàkk yu am doole waaye daal ñoom waa Russie daal dinañuy mujj rek maîtriser lu ni mel bii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaari bitim réew di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi di aimer vidéo yi di ko partager waaye it di joxe seeni gis-gis ci commentaire yi di leen ñaanal jàmm ak tawfeex sutura ak teranga jaa ngeen jëf